يا رسول الله عبادي صفوف داني المطوف mbokk yi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kounta asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaari gàmmu gi. li ci gën a fës bokk na ci waa daayira Serigne Bara Fall bu Tawa Fall ñoom ñëw nañ fii ci Ndiassane ni ki démb ngir bokk ci liggéeyu waajtaayu gàmm gi bokk na ci maire bu Kolda Mamboy Diawo moom itam teew na fi ni ki démb ngir ziar xalif général des xaadre Cheikh bu Sidi Muxtaar Kunta waaye itam feddali kóllëreem digganteem ak axlul kunti yu leneen ñeel waa firi ñu fi teewoon ñoom it ni ki démb ngir indi seen contribution bokk na ci jumtukaayu xarale yu yees yi ngir mën a gën a yembal gàmmu Ndiassane gi ñu dëgmal ñeent fan ci weeru octobre 2023 li moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi-léegi ñu yaatal leen ko dal leen ak jàmm xibaar yi dañ koy dooree ak waa Tawa Fall di waa daayira Serigne Bara Fall ñoom nag ñëw nañ fi ni ki démb ngir bokk ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi ko doon liggéey fii ci Ndiassane ngir waajal gàmm gi nga xamante ne dëgmal nañ ko ñeent fan ci weeru octobre 2023 bi nag gannaaw seen liggéey bi ñu doon amal ki nga xamante ne nag mooy porte parole bi amal na ab waxtaan séq kook ñoom waa daayira boobu di waa daayira Serigne Bara Fall ñu teewlu kadduy porte parole bi ci micro sëriñ bi nee na mu ngi sant yàlla bu baax nee na sëriñ Baye Bekaay mii di doomu sëriñ bi nee na soññ na ko ñaari yoon ngir fonk bi leen fonk rek moo ko xëcc sànq bi gan yi génn sëriñ bi nee na loolu li ko waral nee na li gën ci bis bi yéen ñi yéen a ko def nee na nit foo mën a nekk nee na bu cet ga amul yaatu ga amut kaaraange ga amut nekkin wa du rafet te du neex itam nee na ku ne gisoon na fan yi dëkk bi ni meloon sëriñ bi nee na loolu kenn du ni loolu lu yéema la nee na loolu lu war a nekk la nee na sëriñ Tuubaa mu baax ma dafa jaay turam tur wi ko Mamour Anta Sali tudde woon nee na mu soppi tur wa tuddee ko xaadim nee na xaadim moomu nee na jublu ci woon ludul sakku ngërëmal seen maam Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko jaajëfal bu baax moom Assane Niang ñu wax ba léegi ci waajtaayu gàmm gi bi la yoon nag ñu wax ci meeru Kolda di Mamboy Diawo moom nag ñëwoon na fi ni ki démb ngir ziar si ki nga xamante ne mooy xalif général des xaadre Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta naka noonee sax la amalee ab waxtaan seq ko ki nga xamante ne mooy porte parole bi moom nag Mamboy Diawo waxtaan nag moom ci li nga xamante ne bokk na ci situation politique u réew mi waaye itam di feddale kóllëreem digganteem ak waa axlul kunti yu Mamboy Diawo la ñuy teewlu ci micro Omar Ndiaye. nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi nee na xalifa bi muy sunu kilifa di Cheikh Sidil Makhtar xalifa borom Ndiassane nee na mi ngi ñaan yàlla nag yàlla def jàmm ci réew mi moo nu jëkk ne Sénégal day yëngu léegi mu nekk fitna gu xaw a doy waar waaye mag ñi dañu naan Sénégal dina yëngu ne lay weng rek waaye du daanu ndax ñu tedd ñi fi ne nañu continuer di ñaanal nee na ju ñaanal seen réew ne wax bi du gudd ne kaddu ziyaar la ne kaddu fasante kóllëre la ne ñi mu fi àndal ñëpp am nañ fi yaakaar am nañ fi wàll it te man it ma am fi wàll li ma moom bu soobee yàlla dinañ ko jël nee na jarutul wax ci kaw nee jaruta wax ca kaw nee na mi ngi feddali kóllëreem ak soxna Astu nee buntu yëpp la ubbi
waa Free ñoom itam Omar Ndiaye ñëw nañ fi ndiki tey jii ngir indi seen contribution ci wàllum jumtukaayu xarale yu yees yi waaye itam indi nañ fi lu ci mel ni ay ndox basang ak satala ak yeneen yi nga xamante ne méngoo nañoo ak yu ni mel ñoom nag ñu ngay wax ne rek dañoo bëgg bépp taalibe bi nga xam ne ñëw na ziar si ki nga xamante ne mooy borom Ndiassane nga am ay possibilité ngir mën a connecté wu waaye itam doo perdre réseau benn yoon loolu tax na ñu gën a sukkandiku ci li nga xamante ne mooy jumtukaayu xarale yu yees yi ñu teewlu Lamine Samake mi taataanoon seen kàddu. suñu ñëw Ndiassane moo doon ñëw ziara xalifa bu tedd bi ci bësam bu tedd bi ñu jublu Free nekk un partenaire stratégique des familles religieuses et notamment au niveau de Ndiassane moo taxoon ñu ñëw doon ko wax lépp lu ñu nekk di def pour que guddi gi mën a jaar yoon te li ci ëpp solo mooy technique bi côté technique depuis pratiquement plus d'une semaine suñu équipe technique yëpp sont mobilisés pour que dans toutes les familles religieuses au niveau de tous les foyers religieux qui vont organiser le Gamou que réseau bi nekk benn réseau bu am doole. Lamine Samake comme ni ko ñëpp di defee nag bi la yoon waa Sococim yónnee nañ fi délégation ñoom itam ngir rek jébbal seenub ziar waaye waxtaan ak ki nga xamante ne mooy xalif général bi naka noonee sax lañu fi yónnee ki nga xamante ne mooy Maimouna Ba di taalibe ci kër gi gannaaw loolee moom Maimouna Ba yëkkati na ay kàddu ngir feddali kóllëreem digganteem ak axlul kuntiyu waaye di sàkku ñaan ci ñi nga xamante ne ñoo ko yónnee di waa Sococim ñu teewlu ko moom Maimouna Ba ci micro Dame Kébé. tey bu Sococim yebalee délégation boole ma ci moom mi nga xam ne démb damaa gàntu li tax ma gàntu nag lenn rek la ndax daan naa dugg ci kër gi macha allah di ànd ak moom di indi enveloppe bu Sococim waaye tey dañ ma boole ku ma jege lool mënumaa sànni ci moom ay kàddu ndax li ma koy yëpp mënumaa jàkkaarloog moom. Kunta si fu ma toog maa ngi lay sagoo te nag sa jikko la moo tax ma lay sagoo. ndax damay wax ne nit mënu maa may dara lu gën maa jege yàlla boo ma gënee jege yàlla rek ak noo mënti sant nag ma jox la cër bi nga moom rawatina bu ngeen bokkee ci ahlu bayti rasul sallallahu alayhi wa sallam Kunta Sidi yow dama lay bàyyi ak yàlla mënu maa wax ci yow. xibaaru gàmmu gi dañ koy jeexal ak waxtaan bu am solo bi nga xamante ne suñu xarit suñu soppe moo ñu ko defal di imam Bekay Jaxate ci Cheikh bu Mouhamed Kunta borom Ndiassane ñu teewlu ko imam Bekay Jaxate ci kàddu yu am solo yooyu. maanaam ndono Kunta mooy xam-xam. bu fekkee ni wuti na xam-xam rek nekkatul lenn looloo waral borom Ndiassane nga dégg digganteem bi mu amoon ak tubaab yi ñu daan ne woon kat lan moo tax tubaab bi mu fi nekkee sonaloon yeneen ñi fi nekkoon te sonalul borom Ndiassane ñu ne ñaar ba ñett moom moo ko waraloon bi njëkk mooy xam-xam gi nekkoon ci moom yàlla defaloon ko xam-xam lool sax mu doon ko bari xam-xam bari téere yoo xam ne sarxaana ko lu mel ni téere Cheikh Sidi Muxtaar yi bari jàngale ko ngir ñu mën cee jariñoo ñu ne bokk na ci looloo taxoon tubaab bi daawul am ñeme ngir mën a ñëw ci Cheikh bu Mouhamadul Kunti. di ko jaajëfal bu baax a baax moom imam Bekay Jaxate ci kàddu yu am solo yooyu mu ñu waxtaanal ci borom Ndiassane waaye di leen wax ne rek kàddu yooyu ñu ngi ko jukkee ci émission bi nga xamante ne def na ko ñu duppee ko waajtaayu gàmmu gi émission bi nag dina daw suba gannaaw juróomi waxtu bu jotee maanaam 5 heures bu ñu ko jullee ba pare dinañ leen tegal seen émission boobu nga xamante ne imam Bekay Jaxate moo ñu si waxtaanal ci borom Ndiassane waaye di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñu doon seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kunta di jaajëfal Omar Ndiaye mu jàpp ci xibaar yi ba mu daal di yemb di leen dig daje ëllëg incha allah. ya Rasulallah ibadi sufofe danil mutu